waa Sénégal seede leen ma way Imam Babou Ndar sunu wasila sunu weeruwaay waay nañu la waa Sénégal seede leen ma way Imam Babou Ndar sunu wasila sunu weeruwaay waay nañu la alhamdulillah ñoo ngi sant Yàlla bannu boole Imam Babou Ndar. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet bi mbokki Daara J TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax ñi ñëwoon fii ci Meew Ndiobène ci gàmmu Meew Ndiobène édition 2025 ñi taxaw ak Babacar Diop dëkk ba Ndiawar bokk ci fédération Ta'aruf wa Ta'awun ala al-birri wa taqwa ñi nga xamante ni dañuy àndandoo di jàppalante muy fédération boo xam ne defe naa région de Kaffrine yëpp la kon nag laas ñi laaj fédération Ta'aruf maanaam ban njëriñ la am ci gàmmu yi ak lan moo ko tax a jóg. Asalaamaaleykum waa Daara J TV di rafetlu seen tawaay ci jàmm am na solo waaw sa yàpp maa ngi ziare yëpp fédération Ta'aruf bu gisee kër yoon defe naa ren mooy ñetti at ko créé woon dañoo toog ñu xalaat ni pourquoi pas ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci waa kër Seydi Hadji Malick ñëpp ñu boolonte jàppalante pour taxawal benn fédération tuddee ko Ta'aruf wa Ta'awun jàppalante ak dimbalante loolu moo taxoon ñu taxawal ko comme ça tey yow soo amee programme dañuy ñëw gis nga ma tey maa ngi nii ci waañ bi ñu ñëw nga dem dalali say gan ñun waa fédération Ta'aruf ñooy ñëw sa dëkk boo bëgg jàppale la ci base yi togg yi yëpp nga xam ne yow bu say gan ñëwee da ngay dem rek dalal say gan toog ñun waa fédération Ta'aruf lépp lu aju ci bis bi boobu boo ñu bëgg a bale loo sax ñu bale ñooy togg ñooy baas ñooy def lépp ba bës seen ñu daji base yi dajale siège yi yëpp dem ñu loolu moo taxoon ñu créé woon Ta'aruf wa Ta'awun jàppalante ak dimbalante loolu moo taxoon ñu kii ko ba nekkoon tey suñ président xam naa dina ñëw si ngoon gi mais ñëwagul Mor Ndaw moo nekkoon suñu président ñu defoon ci président organisation waaw président organisation Babacar Dia man mi maa doon deuxième président tey yàlla dogal na ñoom ñoo ñëpp kenn teew fi mais ñun tam ñu ngi nekk di góorgóorlu boo gisee waañ bi da nga gis ñu ngi ci jàppalante daal dimbalante tey boo amee say gan xam nga organiser dafa métti ñun léegi suñ ñëwee ñun ñooy defar lépp togg yeeg yëpp gis nga ñu góor ñi ñooy togg ñooy yàq ñooy séddale lépp waaw defar bâche yi guddi gi jotee ñi dem ci tente bi rek la ñuy war a toog kenn ku ne fi nga war a toog dimbalante moo tax ñu amoon Ta'aruf léegi képp ku waaju si kër Seydi Hadji Malick rek day ñëw ñu adhéré wu si Ta'aruf loolu moo taxoon ñu créé ko. Mali ñëw Babacar Diop kon fédération bi ban année lañ ko ci ñetti at la mais ban année lañ ko def ak ban programme lañ ko taxawee ba ak ñu bëri lan moo leen dugal si fédération bi. waaw fédération bi ñu ngi ko taxawal 2017 dañ ko taxawal 2017 lañ taxawal fédération Ta'aruf suñu organisation bu njëkk ñu ngi ko defee Jokkul Mbokk foofu lañ ko defee bu ñu ko defee am na ñoo xam ne bi ñu gisee ñu taxawoo gàmmoo gi ak organisation ba am na ñoo xam ne sax maanaam bokkuñ ci kër Seydi Hadji Malick mais dañuy am programme sax invité ñu pour ñu defaral leen seen programme waaw léegi ndax li ñu gisoon ñu taxawu programme loolu moo taxoon ñu tuddee ko Ta'aruf wa Ta'awun ndax mën naa joxe benn exemple rek am na dëkk Maolana Cheikh Ibrahima Niass ku nekk fii mu tudd Amat ba daaw gàmmoom ñu waa fédération Ta'aruf la invité nga taxawal ko bis ba ci am na beneen góor yàlla bu mag bu dëkk Jokkul Mam Pasako ba ci leetu xadrin sax tax ñu woon pour nañ waa Ta'aruf nañ ñëw taxawal ko bisam ndax ñi organiser affaire bi xam nga tey su ma ñëwee man maa ngi dëkk ba Ndiawar ñu dëkk ba Ngeer kii dëkk Jokkul kii dëkk ñun ñëpp ñu ànd ñëw mais bu ñëwee doo xàmmee da nga yaakaar ne ñun ñoo bokk fuñ juddoo fuñ jaroo da liggéey rek moo ñu ñor moom rek la ñuy def buñ ko defee ba pare nag kenn kuñ dem ñu visité mais bu ñuy liggéey buñ ko boolee daray caaxaan waaw boo ñëwee di ba bës amoo yow kenn ngay liggéey rek moo la fi war toog yàq raxas
ay yoonam ba lii passé ñu dem tànt bi ñu génn tànt bi boobu mu rafet ñu taxawoo gàmm. waaw léegi fédération bi moom kon daal ni ma déggee fédération bi xamul kër Seydi Hadji Malick ci xew bépp kër diine daal koo xam ne bëgg ngaa bokk ci fédération bi mën ngaa bokk wala da ngay dem da ngeen di dem pour toggalee rek wala ndax ñoom buñ bëggee bokk ci fédération mën nañ cee bokk wala ak ku bëgg bokk ci fédération bi nan ngay def pour bokk ci fédération taxaw. waaw boo ci bëggee bokk mën nga ñëw ndax comme ni ma la wax sànq rek nee naa la waa kët Mame Baye Niass ñëw nañ ba bokk ci léegi boo ci bëggee bokk amul carte membre waaw bu la neexee boo ñu contacter ci man comme sama numéro bi boo ma contacter dañu lay dugal 240 84 85 waaw 240 78 240 84 85 boo ma contacter dañ ci bokk numéro péris yi tam mu ngi bi 411 99 49 mooy itam numéro péris Mor Ndaw yooyu yëpp ñu ngi ci boo ñëw man boo ci bëggee bokk tey soo duggoon ci kër gi day mel ni yaa fii duggoon daaw yéen a yem te at bu jot suñu adresse mooy at bu jot ñu ngi def participation par 5000 loolu dañuy bëgg a dem boo ëllëg suñu amee suñu matériel bopp nga xam ne tey boo organiser sa bis yow woo ñu ñun ñoo ñëw baasal la suñu base tantal la suñu nan moom rafet ñu liggéey bi jeexal ñu dem ñibbi loolu bëgg nañ ko ci ba tey dem ñu ngi ciy ñaan itam ndimbal nag ba fédération bi dem nañ ba wut ay ñu ngi wut ay kayit yëpp ndax daaw man mi bokk naa ci ñu demoon ci préfet pour mu may ñu kayit ndax ñu mën a xam nga mbooloo boo koy dajalee faaw nga am ci autorisation waaw loolu demoon nañ ci sous-préfet ba mu dalal ñu waxtaan nañ ci waxtaan bu yaatu ba mu ne léegi dañuy wut ay photocopie pour nga am mën a am autorisation waaw loolu yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel léegi daal ku ci bëgg bokk ñun ñëpp la ñuy woo pour ñu ñëw bokk ñi ndax liggéeyal Alaaji Malick rek moo ñu ñor kese loolu rek moo ñu ñor. kon jërëjëf Babacar Diop ñu dem nga xamante ni mooy ndaw ci gàmmu meew boo koy seetlu nag sax at da nga koy gis waañ bi mu nekk ci jàmbar fa tabarakallah kon soxna Ndeye ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen ñaanal fan wu gudd ak wér di yàlla yokk seen taxawaay ci bis bi di ñaanal borom bis bi yàlla yàggal ko fi mu toog ci seen kanam ñi koy ñaanal ba ca kanam a kanam ndax fii dara ñaaw bañ ko commencé ba léegi lépp a rafet ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaanal borom bis bi di Mbaye Babou Ndar di sama rakku baay maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér ak wérle ak mboolem ku ñëw ci gàmmoo gi rek ñu ngi leen di ñaanal wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na lool maa leen di sant di leen gërëm mënu maa wax nag waaye maa ngi sant rek di kontaan di kontaan waaw kon ba Kaolack ak ni ngay tournee si programme yi lan moo ko waral ak fan nga jaar ak góor gi wala daa am foo jaar ak si Alxalifa Aboubacar Si wala daal lan moo la maanaam fu la gis si gàllankoor yi dana la ràññee fu sax at dañ lay ràññee si tool bi. bëgg sama papa rek bëgg Serigne Babacar Sy rek bam deex tàkk ndax man sama papa laa topp bu bëgg Serigne Babacar Sy ba bëgg Serigne Babacar Sy instant bi damay dem ba Tiwaawan di gàmmu ji waaye dalu waa meew bi duma fay mën a ñëw parce que damay bëri liggéey ba ma dem dalee dalam Tiwaawan ak léegi xam naa man na fukki at wala lu ko damay dem Tiwaawan ci gàmmu ji bis bu ñuy kii tëj buntu bi suur boobu laay dem damay dem bañ gàmmoo ba ci suba ga ci lay ànd ak ki muy gàmmoo ji dem ñibbi xam nga loolu kon Serigne Babacar Sy rek moo ñu ko jaral waaw man taalibe Cheikh Pire laa sama jëkkër taalibe Cheikh Pire la waaw moo tax ma bëgg Serigne Babacar waaye ñu ne bëgg bay baabu yaam waaw bëgg naa ko ndax li mu doon taalibe Cheikh ñun ñëpp ko bëgg man daal mënu maa wax daal maa ngi leen di ñaanal daal lii yàlla na jëm kanam ca kaw ca kanam rek laa leen di ñaanal yàlla maye fan ak xéwal bu bëri loolu rek laa leen di ñaanal
imam babuna way nañu la Baye Fall Sëñ Babacar Sy di leen ñaanal yàlla dimbale leen yàlla yokk seen xam-xam yàlla yokk seen mën ndax lii lu rafet la li ngeen defet lu rafet la ndax indi fi li ñuy wax internet Daara J TV kon ci Daara J la ñëw kon Daara J mooy Daara J TV ñu ngi leen di siyaar bu baax nag di leen wax ne fii mooy waañ bi waaw ñun ñooy ay donga lañ duñu ay donga waaye ay as ci donga lañ dañ ñëw fii rek di barkeelu ci bis bi ndax sëñ Babacar Sy ak sëñ Babacar Diop muy imam ña ko way xam nag wóoru waaw ña ko way xam wóoru de dëgg la de waaw góor gu baax a ngi góor gu am leer a ngi waaw góor gu maanaam daal ni mu mënoon lay wax dayoo waaw li ma mën a wax bëri ndax man moo ma jàngal alxuraan man tamit bu ma bàyyee ko daara jël dem uti métier yàlla dogal na saa yi bu heure bi jotee damay dagg sama yitte ma ñëw fexe teere waañ waaw loolu daal moo ñu fi tax a ñëw di leen gërëm itam surtout waa waañ bi ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax waañ bi macha allah dañ ko commencé ba léegi wax dëgg yàlla mu ngi rafet ndax heure bi ñuy soxla rek pour berde gi dem rek gars yi danañ góorgóorlu ba mu dem waaw dañoo far moom macha allah waa daayiratu Kiram farlu nañ farlu boo xamante ni macha allah loolu moom surtout xale yi moom maanaam su ne tey boole woon ne ma daajjel machine bi léegi balaa ñuy wax 30 minutes ñu daaj loolu moom pas-pas boobu moom am na waaw pas-pas te moo wér te loolu lay dëkk waaw ñun sëñ Babacar Sy lañ bëgg moom la ñuy mais te moom lañ xam waaw imam Baabu moo ñu jàngal dañ xam ci moom bu bëri góor gu am leer góor gu set wécc loolu moom man mën naa koy seet waaw koo xamante ni maanaam bëriwul waxam nen waaw loolu moom may yàlla la daal maanaam góor gi man nit nañ ko wax daal moom waaw sëñ bi waaw jërëjëf macha allah daayira Kiram nuyu sama sëriñ bi Salif nuyu képp ku jógee Tivaouane rek dëgg yàlla am nañ kontaan bu baax ci liggéey seen taxawaay waa Tivaouane dëgg yàlla nuyu sëñ Mati ñu koy ziar sunu oustaz ñu koy ziar bu baax di ko bëggee waaw mooy suñu sëriñ moom mooy jàngal sama arabe macha allah waaye nag ginnaaw bu nuyoo beeg sant bi weesoo ñu ngi sant suñu borom di monsieur Deme Sala Sala ñaanal suñu ñaari wéy bu lépp weesoo ñu ngi nuyu waa daayira Kiram yëpp jël nuyoo bi di ko teg ci suñu président sëñ Madi Sang mooy président daayira Kiram ñu koy nuyu bu baax di ko ziar ginnaaw bi ñu nuyoo imam ba pare jël nuyoo bi teg ko ci sunu président sëñ Madi Sang mu tegal ñu ko si loxo imam tegal ñu ko ci loxo yëpp bi tegal ñu ko si loxo suñu borom incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di rafetlu taxawaay bi surtout nag dinaa gërëm nag waa daayira bi yëpp waaye surtout waa Tivaouane daayira bi ñi nga xam ne ñoo ci bokk nekk Tivaouane wax dëgg yàlla taxawaay bi ñu am ci gàmm gi wax dëgg yàlla am na solo daal am na solo waxuñu ko nag dara waaye ñëpp ay jàmbar la ñu nekk fii ci Tivaouane seen ci meew seen taxawaay am na solo lool wax dëgg yàlla mais waa Tivaouane moom chaque année mention spéciale daal ñoom chaque année dañuy créer yu bees gis nga ren ñoo fi indi Daara J TV ànd feek suñu sëriñ suñu xarit sëñ Youssou ñu koy sëñ Seck borom Canaba ñu koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla daal am na solo
képp koo xam ne daal ñëw nga ci bis bi man jàpp naa ne sa aajo day faj incha allah parce que tamit nag nit amul lu ginnaaw yàlla ak yónent ak suñu ñaari waajur nit amul lu dul sëriñam nag sëñ Babacar Diop moom ñu yàlla boole dëgg yàlla ñu bëgg ko lool gëm ko lool wóolu ko lool du dëgg ku ne am na foo féete Serigne Babacar daal leen féetal moom la ñu yàlla boole te wax dëgg yàlla waxuma dara mais bépp doomu Meew Ndiobène message bi dama koy jox pour doomu Meew Ndiobène jëlee naa sax doomu Meew Ndiobène mais tund bi ñu ne ci kaw nañu xam ko ñu bàyyi xel ci imam Babacar man daal bëgg naa ñu bàyyi si xel daal parce que yàlla xam na ne fajar bu ne dinañ ñaanal doomu dëkk bi ñaanal doom yi dëkkul ci dëkk bi ñaanal doomu Sénégal am na loo xam ne waa dëkk bi bàyyoon ci xel gis nga li muy ñaanal dëkk bi mooy ñaanu fajaram boobu ñu tëjee wasifa mi ngi fekk nit ñëpp ci àll bi ñëpp mën nañ ci seede du dëgg xale yi nañ di gëstu loolu du bàyyi xel loolu nit day baax parfois sa cosaan nga koy bàyyi xel bari na sukkañ sëriñ booy sukkal si àll bi di ko raamal te wallaay boo ñëwee si góor gi peut-être nag ab oyofam mooy trompé ñu bëree ba ndax nit la koo xam ne man bi nga xam ne ab bandi laa sax su ma ñëwee mën na def tànk nen sama kanam du rek mun na def ay tànk nen sama kanam te yaakaar ne kii daal te fekk wallaay boo ko jógee sax bu la baalu mat waa mën na laa defal affaire yooyu daal nañ ci bàyyi man de li ma gëm te gëm ko mooy li ñuy wuti si àll ba ñu ngi fii suñu suñ ko respecté suñu borom xam nga gëm-gëm rek moo am solo nit loo gëmul doo si jëriñ parce que daal si alamin mu daan wax ne sori ko te xam moo gën ñu jege la te xamul te bëri na ñuy trompé wu si kilifa di xaar ba mu dem di soog koo xam parce que ak waay fam ak wàcce boppam mooy ak jege gi ñu ko jege kiiraay boobu mooy ne seen diggante ba di nga gis sax ku wax dara dend la ko saaga fekk alku na bu yàgg mu doon nit koo xam ne mun na wàcc na boppam benn façon wàcce boppam boo xam ne xeebalul kenn bisam na loolu tamit il faut mu leer sëñ Babacar bi xeebalul kenn bisam tund bi yëpp xam nañ loolu ci moom du tijaan du murit du xaad du laayam boo xam ne di nga soxla wala nga am programme wala nga am ngénte wala nga am ceet te du ñëw taxawal taxawaayu kii ba mu àgg te mu sañ yeble te du yeble bëri na lii am ci dëkk bi loo xam ne su ko neexoon mu yebale mais du yebale moom mooy dox sax bi day sam lay def kenn du ko takkal saret kenn du ko jox ko ci ak oyofam ak màndu teem ak ragal yàlla ci lay génn sol ay yéreem dox ndànk ñëw sa programme bu dee ngénte mu tuddal la su dee cët mu ñaanal muural la su dee dëj mu taxawu ko te wax dëgg yàlla su ñibbi sax day yooyoo pour bañ nga jox benn sànq da lay ñaanal ba nga kontaan soo na ko sëñ bi nag mu ne dama ko garaaw ñëpp dañ nañ seet wax dëgg yàlla te nag iñaanul soxorut day waxal yàlla rek wax dëgg yàlla ñaan waa dëkk gis na il faut dire la vérité bu dëgg courant bi ñëw na ndox mi ñëw yoon baa ngi nii wax dëgg yàlla keroog bu ñu koy inauguré préfet ñëw fi ñu demoon ca côté dimbu ay côté 2017 xaw ma 2018 dañ ko inauguré boobu man maa ngi si inauguration bi ak oyofam laa wax de mu ànd ak nit ñi ba àgg daf ñaan dama li ma gën a neex si moom ma gën a neex bu ñu jëlee kàddu sëriñ teg ne la bu ñu waxante yàlla sëriñ yi ma gis itam oyofee ni mu amul xeewalu ma kenn sëriñam na il faut mu leer Sénégal ne nañ neexul waxee xeebalu ma kenn sëriñ mais moom xeebalul kenn bisam ñi nga xam ne ñooy jeune Meew Ndiobène nekk ci dëkk bi wax dëgg yàlla nañu booloo nekk benn di ko ñaanal yàlla mu gudd fan ak wér ndax dundam suñu njëriñ la wasalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi sant nag waa sécurité bi ma àndal yëpp ñoom tam ñu ngi jógee ci waa wala jàpp si bis bi waa ak waa Faaraat borom Faaraat moom dafa bëgg meew rek te yàlla tax parce que chaque année day bàyyi yiteem ñëw fii wax dëgg yàlla mu nekk nit ku baax damaa bëggoon nga jëlee ma ko sax parce que waa meew xam ne moom macha allah ku baax la dëgg yàlla vraiment nit ku baax la voilà sëñ Abdou ñu ngi jégalu القدر والأدب
Babu Diop ya ayyuha ya sal majdi wal azabi ahlan wa sahlan fi mal qadri wal adabi إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم غيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى صدق الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وللحاج ميجان هذه القصيدة مدح بها حقرنا العرنين
إمامنا البر الحاج باب جوب بالركن الحاج باب جوب من بحر بسيط يا أيها السيق يا ذا المجد والحسب أهلا وسهلا عظيم القدر والأدب أنت القليل الذي عم فضائله بين الأناس وبين العجم والعرب ورثت سرا من الأحيار يسأل ذا سكان جوب بلا فك ولا ريب لا زلت فقرا لأهل الله قاطبة إمامنا الفضل باب جوب ذو الركب أحييت في القوم رشدا ثم معرفة أحييت في القوم رشدا ثم معرفة فكنت في الدين حسنا لذوي اللهب عمرا طويلا وخيرات بلا عدد من ربنا منزل القرآن والكتب وصل رب على المحمود سيدنا محمد صاحب الآيات والعجب حق قدره ومقدار عظيم affaire bi Oustaz Hadji Mbaye moo ñu ko jàngal Tapi
ndax mu ngi génne ay télé yi dem tax loolu kéemaan loolu tax nga xam ne ñu nekk nga xam ne xam nga yéen a wax dëgg yàlla dañ doon dox xam daara yi ko ko tolloon fa ñu ko taxawee taxaw moom ngeen liggéey kon yéen a yàlla guddal fa am lool ndax daara yi télé yi yàlla yàlla fay leen ñu seen dënn seen xel ak seen lamay ngeen am ay diplôme si naan yàlla yàlla may na loolu may yow képp fii jàng ko ngeen képp ku teew yàlla na saa kon di mën a def ndax ñu ñàkk ko seeraan di nga xam rek dañu ko topp loolu waaye ñu lay sant ko loolu ñu jëriñ ci yaa ngay ak ci xam-xam yi la fekk ñu ko salaamaaleykum wa rahmatulah aleykum salaam wa rahmatulah Oustaz jërëjëf bëgg nañu lool kontaan nañu lool kàddu yi jëf ci nga xam ne tabaarakallaahu dafa dal bii meew njóobeen mu mel ni dañ ko askanale oustaz waaye pour yaatal tuuti nga xam ne julli jot sama nijaay nag mooy oustaz Alaaji Babacar Diop mii damay wax ne da nit ñi réeré woon Alaaji Mor Sall ba mu jógee ci dëkk bi dem sëñ ci bay daa jógee ci bay daa dem ci xadratullah réeré bi ñu ko réeré woon mën naa la wax ne moom la ñu ndax boo xam ne ba nga gimmee xam ne fi ñu toll nii tey ci kanam dara du yitteem du xam loolu rek mooy liggéey bu ko ci fekk ba nga ca man mii di wax ak yéen nga xam ne dama nekk toog ci moom ndax sama nijaay la mu sukk ci kanamam xam-xam bi nga xam ne bu fekkoon ne bunt bi ñu ubbi la mooy loolu caabi jox ma caabi bi ñu ubbi bunt bi tey lu ma mel ak lu ma xam yàlla ko caabi ndax jëloon naa tànk yoo xam ne man ak samay morom moom mii moo ñu woo wëlbati ñu waaw bay boobu di ñu jógee di wax laa ta'jabanna min xaalikil kayfa huwa bal ta'jabna min saalimin kayfa moo jox ko jàngal bay boobu rek dina jox rek ñu orienté ñun ca la ñu génnee dëkk ñu sàkk nañu sàkk tamit yàlla ndigal kon nag kii may wax na su fekkoon ne waxuma dëkk bi tund wi xam nañu lépp leer waaye nag moom la mu gis mooy li ko diina sax la ko borom bi sax kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla moom nag nuppim bi ak tekkaram bu ko moytuwul mën na laa yóbbu ci loo xam ne nekk woon bi nga tax kon nag li ñu ngeen def lu mu mérité xëy na moo ko waaye lu mu mérité parce que dafa xam te ñi nga xam ne ñoo jógee ci biir ñoo jógee nekk ci àll bi xam nañ ne taxawaayam ndax lépp loo bëgg a def lu dul loolu da nga ko xalaat wax ba mu ñëw ne su ngeen di tële leen ci Tiwaawan ca Ndar ba ci Thiès kon ñun dañ koy ñaanal yàlla mënuñu ko fay xaalis ko sax mën a fay kon nag dañ ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën fi yàggal yal na yàlla leeral dënnam lépp loo am ci film ci yàlla fay ndax moom ko set na wecc ci wàllu taxawaayam set na ci diine ji set na ci mbokk ji set na ci lépp dëgg yàlla kon dañ ko ñaanal yàlla lii daal ngeen demoon bëgg naa kontaan naa yàlla fay leen saa yàlla dëggal sax yëpp boo jàngal yàlla dënn ne wàllu diplôme dañ ko soxla yàlla leen fere yàlla def leen ndam ginnaaw diplôme yàlla def leen mag yàlla ngeen def nekk koo xam ne saa taxawee ba jëriñ leen mën ko taxawee ba jëriñ ñeneen jigéen la yàlla mën na ko yàlla na ko gën a léegi boo ci nekk ñu bëri ngi taxaw ndax waaye lii lu ko ëpp solo lii ziar bi ko ëpp solo kon nag ñu ngi leen di sant yéen tam ngeen waa Nan TV Daara J TV
sant nañ leen gërëm leen seen taxawaay ci kanam rek ci kaw ci kanam incha allah bu leen jël daara mu tey du daara rek waaye daara mu dara waaye lu daara mu dara kon nag yal na yàlla taxawal leen ba ngeen nekk di ba ñëpp xàmme leen gën la xam bu ngeen mën a ubbi seen rajo ba mën a ubbi seen télévision yàlla mën na yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii waaw kon nag saas est-ce que Eliman nekk taxaw